sànjaafu yéen bu yàggee day mel ni dara la keroog ministre de la justice sax taxaw na assemblée nationale ne moom du nangu kenn di ko teg pression am na loo xamante ne nii tamit ndànk mooy tax nga àgg fa nga bëgg a jëm normalement mais boo bëggee ñëw rek bëgg a forcer nit ki que ne da ngaa war a def lii tey par force du yomb tamit de. waaw réew mi moom dañ ko jël ci ndànk réew mi ci pression bu métti lañ ko jot. moo tax nag waroo leen a doxalee pression nag. déedéet yëf yi amul pression du dox. Macky Sall dañ koo teg pression mu taw bu dëgër këcc bu xeere wow koŋ mu doogoon nangoo déplacé wu da ngeen ma koy ñaan ci njëkk ak yooyu yëpp ñàkk a teg pression la woon waaye ban ko tegee pression dafa teg réew mi daw léegi nag réew mi justice buy attewut ci noowu ma jigéen attewut ci noowu Ousmane Diagne ci noowu peuple bi lay atte peuple bi am na droit bu gisee ne daa yeex mu ne daa yeex parce que réewum démocratie lañ nekk justice dañoo am loo xam ne moom la ñuy doxal te réew mi da cee am xalaatam di ko wax fii amul kenn koo xam ne si dafay am pouvoir ne damay def nangam te kenn du ci wax mais am nga droit nag bu peuple bi waxee nga xool lii yoon nga jaar ci mais population bi da ci wax. waaw mais démb déglu naa benn jàngatu Moustapha Diop mu wax benn wax bu am solo est-ce que loolu bàyyi ngeen ci xel. waaw xam nga parents yi nga dégg ñenn ñu ne ministre de la justice na wàcc. waaw na fi jógee. waaw xam ministre bi nee na kenn du ko teg pression. léegi ñu ne ministre de la justice na wàcc. léegi ñu jëlee ko fa indi keneen est-ce que keneen ki ñu indi am na nu muy doxalee noo xamante ni nit ñi dañuy jàpp ni lekkee bañoon moom la kii nangu. est-ce que loolu tamit du néewal doole. justice et puis tamit est-ce que loolu du permettre nit ñi xalaat ni li fi nekkoon jógu fi est-ce que pare na saay tamit il faut ngeen bàyyi xel tamit ci loolu bu baax. waaw loolu dëgg la. man démb bi def naa ci benn vidéo def ci jàngat. maanaam li muy wane moom mooy justice dafa indépendant. waaw loolu moo ngi feeñ fi mu toll nii. loolu dafa feeñ na bu baax a baax. parce que bu doon Macky Sall. du waxe ni Diomaye waxe. déedéet. bu doon Amadou Ba du waxe ni Sonko waxe. déedéet. day woo ministre ba defloo ko mu def. loolu moo jeex fii. voilà moo waral président di waxe nii. waaw léegi nag dama ko wax sama mbokk patriote yi ma ne leen dafa am pièce boo xamante si nii. opposition bi ak kii toppkatu kaa bu bees bi nu mu tuddati waay tamit topp kaa rek ma jambal nee na léegi topp kaa lay liggéeyee. démb ma ne leen dafa am fu mu leen bëgg dugal. moom mooy def pression. ngeen def pression ci Ousmane Diagne ñu wàccee ko. waaw parce que Ousmane Diagne ci guddi yi ñu toll. comme jàpp ci ñeen ñoom du mën a victimiser wu. parce que dañ naan Ousmane teg na ko ci yoon. léegi su fekkee dañoo indi beneen ministre. bu yor wàllum yoon gi. su defee loo xam ne teg na ko ci yoon dañuy mën a victimiser wu ne lii dañ ko koo sant. waaw moo waral ñun suñu kàddu yi ma génnee démb moom mooy dama bëgg ñu bàyyi fa Ousmane Diagne. mu continuer di doxal li muy doxal. waaye ñun tamit suñu gisee ne justice yeex na ñu bàyyi ñu wax ko parce que ci peuple bi lañ bokk. parce que réew mi dañ ko bëgg a yor ci ak dëgg. président Ousmane Sonko du wax lu mu gëmut président Diomaye Faye du wax lu mu gëmut ñun ñi tamit duñ wax lu mu gëm